xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Lat Diop di akub ancien ministre des sports ci régime président Macky Sall waaye tamit nekkoon fi directeur général bu LONASE te ay bés ci ginnaaw ñu daan laam-laame ndax dinañ ko daal di may liberté provisoire waaw wala déet kookee ginnaaw bañ amalee rapport d'audit jëmale ko si ni mu yore woon société nationale bii di LONASE li ni mel gën na koo dugalaat bu baax a baax ndax rapport d'audit boobee daal dinay firndeel que ne kii di Lat Diop da doon lëkkaloog ay nit ñooñee di daan jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ci ndoddu Sénégalais yi ba noppi nit ñooñee ak Lat Diop jëlaat xaalis boobee daal di koy séddoo ci pet te si coow loolee ñoo ngi ciy tudd turu Pape Diouf mi nga xam ne akub artiste mbalaxmaan la bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal si li ni mel ci rapport d'audit bi ñu daan amal ca biir LONASE ginnaaw bu fa Lat Diop nekkee woon directeur général daal dinay firndeel que ne ki ñu dippee Ibrahima Ndaw di directeur de cabinet di ministère des sports ci réewu Sénégal ci jamono joojee dafa retiré woon ci biir LONASE lu tolloog 355 millions de francs CFA. 355 millions de francs CFA yooyee nag kii di Ibrahima Ndaw nekkoon directeur de cabinet bu ministère des sports ginnaaw ba mu ko doon jot ci biir LONASE te Lat Diop nekkoon directeur général bi amuloon benn pièce justificatif buy firndeel que ne kii di Lat Diop amoon na sañ-sañu daal di jël lu tolloog 355 millions boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk mu daal di koy jébbal kii di Ibrahima Ndaw kii di Ibrahima Ndaw nag 355 millions yooyee ci ay pàcc yu bari la ko daal di jotee biir LONASE ginnaaw ba fa Lat Diop di daan nekk directeur général moo ngi ci daal di njëkk a jot lu tolloog 50 millions de francs CFA le 10 juillet 2021 waaye tamit jotaat na ci lu tolloog 30 millions le 11 novembre 2021 waaye tamit mu daal di siy jotaat lu tolloog 75 millions de francs CFA le 30 août 2021 waaye tamit kookee di Ibrahima Ndoye jotaat na ci lu tolloog 200 millions le 5 janvier 2022 kii di Ibrahima Ndoye nag li ni mel moo ma saba woon waa division des investigations criminelles jébbaloon ko akub convocation ngir mu daal di leeral lu sabab mu daal di jot lu tolloog 355 millions boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk sans pièce justificative si li ni mel nag kii di Ibrahima Ndaw dalee naa tontu woon que ne xaalis boobee lu sabab waa LONASE jébbaloon ko moom mooy que ne LONASE dafa bokkoon ci société nationale yi nga xam ne dañoo subventionné woon équipe nationale bu Sénégal ci CAN 2022 bi waaye nag ginnaaw ba kookee di Ibrahima Ndaw yëkkatee kàddu yooyee enquêteurs yi dañ ko daal di fàttalil que ne moom en tant que directeur de cabinet di ministre des sports moom moo gën a daal di xam que ne même bu fekkee ne lu muy wax dëgg la te moom mooy que ne 355 millions de francs CFA yooyee waa LONASE dañ koo génnee woon comme subvention pour équipe nationale bu Sénégal ci CAN 2022 bi la kon bépp chèque buñ ko ci daal di jébbal dinañ ko daal di bindal ci chèque bi subvention bu waa LONASE na ma amal ci ban pàcc lañ ko war a daal di jëmee ne par exemple ci chèque bi nga xam ne moom lañ ko njëkk a daal di déquincel le 10 juillet 2021 te muy 50 millions de francs CFA kon ci chèque boobee dinañ ci daal di bind que ne waa LONASE dañ koo daal di déquincel waa ministère des sports ngir ñooñee daal di siy jënd ay mayo wala ñu daal di ciy jënd leneen waaye enquêteurs yi ne chèque yi nga xam ne kookee di Ibrahima Ndaw daal dina koy jot yépp amul benn si bi nga xam ne daal dinañ ciy amal akub justificatif ñoom ne nag justificatif yooyee lañ doon laaj kii di Ibrahima Ndaw ginnaaw loolee nag la leen Ibrahima Ndaw daal di xamalee que ne kii di Lat Diop moom moo ko doon yónni directement mu doon dem daan récupérer chèque yooyee te du doon am benn justificatif ba tey si li ni mel ci rapport d'audit boobee ñi daan amal ci biir LONASE ginnaaw bu fa kookee di Lat Diop nekkee woon directeur général daal dinay firndeel que ne ki ñu dippee maître Pape Omar Diallo di akub avocat daal dinay jot tamit xaalis yu takkoo takku ci biir LONASE te amul benn pièce justificative bu daal di mën a firndeel xaalis boobee ginnaaw bañ ko décaissé ca LONASE fu ñu ko daal di dugal réellement si li ni mel kookee di maître Pape Omar Diallo njëkk nañ ko daal di jox lu tolloog 300 millions de francs CFA daal di dellu daal di koy jébbalaat 100 millions de francs CFA waaye tamit daal di koy jébbalaat lu tolloog 12 millions de francs CFA
xaalis boobee nag daal dinañ koy jébbal ki ñu dippee maître Omar Diallo nekkoon akub avocat bu doon liggéeyal pour LONASE te amul benn pièce justificatif bu mën a daal di mën a firndeel que ne kii di Lat Diop ginnaaw ba mu nekkee woon directeur général bu LONASE xaalis boobee bañ ko jébbalee kii di Pape Omar Diallo fu mu ko daal di jël daal di koy dugal ak naka la défendre LONASE ba li ni mel daal di sabab ñu daal di jël xaalis boobee daal di ko koy jébbal. waaye tamit ba tey ci rapport d'audit boobee nga xam ne dañ ko doon amal ci jëmm Lat Diop ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu LONASE am na tamit benn avocat français buy uyoo ci turu Jacob kookee daal dinañ koy jébbal ñaari yoon ñaari chèque yu toll ci 25 000 euros loolee boo ko boolee mu daal di nekk 50 000 euros. 50 000 euros nag boo ko convertir en francs CFA da lay daal di jox lu tolloog 32 500 000 francs CFA. donc kookee di Jacob tamit di akub avocat ginnaaw ba Lat Diop nekkee woon ci boppu LONASE nekkoon fa directeur général jébbaloon nañ ko lu tolloog 32 millions de francs CFA yoo xam ne amul benn pièce justificatif. waaye tamit kii di uyoo ci turu El Hadji Djibi Ndiaye kookee tamit ginnaaw ba Lat Diop daan nekk directeur général bu LONASE jébbaloon nañ ko lu tolloog 101,7 millions de francs CFA le 16 septembre 2021 sans mu daal di am benn pièce justificatif. waaye tamit kii di Lat Diop ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu LONASE jébbaloon na waa Air Sénégal ci lu tolloog 100 millions de francs CFA pour sponsoring ci CAN 2022 bi sans tamit mu daal di am benn pièce justificatif. waaye tamit kii di Lat Diop ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu LONASE jébbaloon na ki ñu dippee Pape Diouf di akub artiste centre mbalaxmaan ci lu tolloog 20 millions de francs CFA ci ay mbiru parrainage ci biir LONASE. waaye tamit ginnaaw ba kii di Lat Diop daan nekk directeur général bu LONASE entreprise bi ñu dippee Junior Trading daal dinay jot lu tolloog 116 millions de francs CFA le 16 août 2022 waaye tamit jotaat 1 milliard de francs CFA le 19 août 2022 te entreprise bii di Junior Trading ginnaaw ba muy daal di jot ñaari somme yooyee ñu daal di bàyyeekoo ca LONASE ginnaaw ba fa Lat Diop nekkee woon directeur général amul benn pièce justificatif si buñ mën a daal di sukkandiku daal di wax que ne entreprise bii di LONASE lii ak lii moom moo sababoon mu daal di jël xaalis boobee nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy jébbal entreprise boobee di Junior Trading. li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Lat Diop ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu LONASE amoon na xaalis bu takkoo takku bu fa bàyyeekoo woon te amul woon benn pièce justificatif buy firndeel xaalis boobee fuñ ko daal di dugal réellement. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo